Bayu Basiro Maymuna Fatija wa Sugawa Bayu Basiro Maymuna Fatija wa Sugawa góor ga demoon sarsa fa bandi day ma wala fa xariba feeñal Fatima naar ya naan seet ñëw na ku man na ñëw naan dajeeti soodaani jëloo fa diiwaan ci Sëriñ Tuuba masriixan wa maxriban wa arul biidaan ñépp a naan ku mel ni Sëriñ Tuuba ñëw fii zaman Sëriñ Tuuba ak bëgg Mustafa tax mu feeñ ci insaan kii maan la gu fi ñëw indaale insaan sant ñu war ñun ñi ba bàyyi Sëriñ Saaliw feeñee Tuuba ngir Sëriñ Tuuba bu ko neexoon mu feeñu lum naan te Sëriñ Tuuba bu doon weer ci biir weer yee kon mu di Ramadan muy safar ba muy gàmmu ba weeru Safar ci Sëriñ Tuuba bu doon wurus ci wurus yee kon moo di marjaan ba yàqoo ba looloo ya nekk ji naan ba yub see fanu maami soxna mbeen moom rek moo sell fa góor yàlla ñëpp a ji tuubeen ci Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba moom rek moo fi jëfi ji aad ya mag ji aadi bakkan mbégum tay la mbégum ëllëg ak ña fi nekkoon Sëriñ Tuuba yaa xam na fa gi fi nekkoon di borom mi raw an loona buur si maam loona daaxaat bàyyi Sëriñ Saaliw moom de bu daan dox ma nga bokk téereem boobee di alxuraan te saam bu daan dox moom du gestoo si teen asamaan ci Sëriñ Tuuba moom de bu daan dox ma nga bokk téereem boobee di alxuraan te moom bàyyi Sëriñ Saaliw